Assalamualaikum wa commune Dongol. Mang leen di nuyu yeen ñëpp ci nekk turam ak santam. Di am mbégte di sant Yalla toog ak toog fii ba mën a wax ak yéen. Wax ji nag dañ koy tënk ci élection yi ñu jóge rek. May gërëm ñëpp di remercier ñëpp ci seen taxawaay. Maa ngi remercier ñëpp daal képp ka nga xam ne rek dem nga ci élection yi voté ak jàmm ba ñibbi sa kër. Ma koy rafetlu di xamale rek ñëpp benn. Balaa maa xuus ci biir wax ji je tiens particulièrement à remercier et à encourager et à féliciter Baye Maguey ak ñi mu àndal ak képp ka nga xam ne rek participé nga ci élection yi. Yàlla nag moom moom ab siisam ku ko neex mu jox ko mu toog ci. Baye Maguey la nit ñi choisir pour mu liggéeyal waa ngoom. Donc ñu di leen encouragé rek. Ñun dara waruñu lu dul encouragé leen, félicité leen, xam ne ñun ñëpp benn lañ. Baye Maguey mi may waxal nii maamam lañ ma duppee ngon ak ngor def si ak sotti si la. Donc man di leen encouragé moog équipe bi mu àndal yëpp fàttewuma kenn. Di leen ñaanal yàlla nag yéen bi yaa na olof ci oyof ci ñoom. Donc bu ci wees bu loolu weesoo may këram sant sant bu wér sant bu ma tibb sama biir xol mooy ñi nga yëpp ñi nga xam ne rek àndoon nañoo ñoom sonn ci duñu lekk duñu naan guddeeg bëccëg ñoo ngi sama gannaaw. Ma di leen ñaanal yàlla ñoom ñoo xam ni ñu bëgg seen àdduna man xam naa duma matale lépp mais yàlla leen yàlla jàppale yàlla leen yàlla may li nga xam ne moo gën ci ñoom seen àdduna. Vraiment damay am vraiment mbégte man nag fi ma toog nii waaw yàlla fii la ko yemale alhamdulilah rabil alamina sant yàlla. Parce que mënoon na fee gën a gàtt mënoon na fee gën a am problème waaye yàlla defal nañu jàmm ñu egsi ba fii gon nag li ci des yàlla na yàlla mottali rek. Ñoo ngi ñaanal ñëpp di gërëm ñëpp di sant ñëpp yàlla mi dara tewul yàlla nañu yàlla defal lu gën lii waaw kañ maa ngi leen di jaajëfal encore une fois jërë ngeen jëf merci beaucoup.